asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen fukkeelu vidéo ak ñaar fas yéene ba tey ci cours Word bi Microsoft Office Word waxtaane ci kon li nga xam ni mooy naka la ñuy encadrer texte ak nan nga defee lu ñuy wax bordure et trame de fond kon loolu mooy li nga xam ne loolu la ñuy indi tey ci fukkeelu cours bi ak ñaar ba tey si Microsoft Office Word ci seen plateforme Akan Mentor kon niñ ko doon defee ci yeneen cours yëpp dañuy commencer ibbi benn document Word da ngir mën a expliquer bu baax li nga xamante ni loolu la ñu war a jàng tey kon li ñuy njëkk a def mooy daal di xool naka ngay def pour encadrer benn mot bu nekk ci biir paragraphe donc balaa loolu dañuy daal di créer kon suñu ay paragraphe ba noppi léegi fii am nga benn mot bu ñoo fonctionnalité kon da nga koy sélectionner pour nga sélectionner nag da nga koy daal di double cliquer tout simplement ci mot bi nga xam ne moom nga bëgg kon encadrer soo defee loolu ba noppi nga daal dem ci onglet accueil mooy onglet bi boo ñëwee ci onglet accueil am na si groupe yi bu ñuy wax groupe paragraphe kon groupe paragraphe moo nekk nii comme niñ leen ko wane woon boo ñëwee ba ci groupe paragraphe léegi nag am na fii benn icône bu tudd bordure mooy icône bii donc boo ñëwee ba ci icône bordure da ngay daal di cliquer ci bordure bi nga gis ne donc gis nga bordure inférieure bordure extérieure bordure à gauche bordure à droite donc yooyu yëpp am na ay bordure mais pour nga encadrer que da ngay ñëw ci bordure extérieure bi nga daal di kon cliquer ci li nga xamante ni moom mooy donc teg kii bi nga tànn bordure extérieure bi mu daal di koy mën a sélectionner kon ñu wanaat leen ko da ngay daal di double cliquer ci mot bi ñëw onglet accueil dem ci groupe paragraphe bi daal di ñëw ci icône bi mooy icône bordure nga daal di jël kon bordure extérieure daal di cliquer automatiquement mu daal di sélectionner sa texte bi donc mën nga daal di kon sélectionner texte bu la neex ci kon biir paragraphe bi beneen bi ci topp mooy bu fekkee da nga cliquer fenn rek ci biir paragraphe bi sans pour autant nga sélectionner maanaam nga daal di cliquer fenn soo cliquer ba noppi daal demaat encore ba tey ci onglet bordure nii ci onglet bordure donc gis nga boo defee bordure extérieure ci suuf la koy def bordure supérieure ci kaw bordure à gauche gis nga day yóbbu trait bi à gauche bordure à droite mu dem bordure à droite donc ba nga tànn bordure gis nga aucune bordure toutes les bordures gis nga donc ba boo defee bordure extérieure nag mu daal di encadrer kon li nga xamante ni moom mooy paragraphe bi donc am nga possibilité encadrer benn paragraphe mooy da ngay daal di cliquer rek fu la neex ci paragraphe bi sans nga sélectionner mais bu fekkee benn mot nga bëgg encadrer il faut nga double cliquer ci mot bi daal dem choisir kon li nga xamante ni moom mooy bordure extérieure donc beneen exemple par exemple ma bind benn mot ma ñëw bind benn mot par exemple ma bind Akan Mentor donc ma daal di koy centrer donc ma centrer da ngay daal di ñëw nii donc mën nañ yokk taayu texte bi par voilà ma yokk taay bi voilà donc am nañ fii benn mot léegi boo sélectionné mot bi ma double cliquer ma def ko un seul mot ndax su ma defee Akan espace Mentor 2 mots la koy considérer donc ma daal def ma double cliquer pour sélectionner dem bouton fii nga xamante ni moom mooy bordure donc daa dem tànn bordure extérieure donc gis nga fii da ngay gis ne kii bi yëpp dafa considérer largeur maanaam page bi yëpp gis nga fii bàyyi espace yu xaw a yaatu te liñ bëgg du loolu mooy dañoo bëgg uniquement encadrer kon li nga xamante ni moom mooy texte bi li nga xamante ni moom lay bind donc dañuy daal di annuler kon boo defee loolu nga daal di sélectionner waat texte bi donc bu fekkente ni da nga bëgg encadrer mot bi kese da ngay sélectionner texte bi dem bouton bordure fii après nga daal di tànn li ñuy wax bordure et trame moo nekk nii ci suuf donc boo tànnee bordure et trame donc encadrement bii ngay daal di jël fii nga xam mooy encadrement donc boo tànnee encadrement mën nga dem tànn style ban style ngay jël par exemple xaar ñu jël bii donc tànn nga style bi ngay encadrer couleur bi
nga xool benn couleur exemple ñu jël rouge couleur rouge beneen bi topp mooy nga jël largeur bi donc mën nañ jël 1.4 exemple voilà donc largeur bi maintenant fii am na fu ñuy def appliquer à texte donc bu fekkee sélectionné nga texte bi fii day affiché texte mais bu fekkee sélectionné woo ko paragraphe ngay gis donc bu fekkente ni kon ñëw nga fii texte ngay daal di sélectionné donc boo jëlee paragraphe nag kon li nga amoon sànq ngay amaat mooy dafay jël largeur bi yëpp largeur feuille mais boo jëlee texte nag nii nga daal def ok nga gis ne kon appliqué na ko ci li nga xamante ni moom mooy texte bi yëpp te xaaral ñu annuler li ñu defoon yëpp donc fii ngay bës rek fii mu def effacer toutes les mises en forme nga xaaral ma annuler moo gën voilà donc annuler pour am loolu lépp leneen li ci toppaat mooy xaaral ñu essayé waat leneen maanaam ñëw sélectionner texte bi daal di ñëw onglet bordure fii après nga ñëw bordure et trame ñu encadrer texte bi encadrement bu simple rek après ñu dem fii nga xamante ni moom mooy option waaw mën nañ ñëw ci onglet bii nga xam moom la ñuy wax trame de fond donc ci trame de fond bi mën nga tànn benn couleur par exemple nga jël couleur orange après nga ñëwaat tamit wax ka ni que texte bi rek laa ko bëgg a appliquer au lieu de paragraphe yëpp daa def ok nga gis ne bon dama juum fii parce que waroon naa ñëw par exemple soo ñëwee fii nga dem onglet bordure et trame fii donc boo ñëwee bordure et trame nga encadré donc boo encadré simple rek nga ñëw fii nga choisir texte voilà pour encadrement bi jël texte bi rek quoi ndax sànq dañu ko fàtte moo tax mu jël paragraphe yëpp donc nga jël trame de fond aussi nga tànn couleur par exemple ma jël vert mais dama koy wax tamit ni que trame de fond bi c'est juste pour le texte gis nga nga daa def ok voilà donc ci la ñu am encadrement texte bi rek waaye trame de fond bi aussi noonu rek la bu fekkente ne maintenant dama teg fii nga xamante ni moom mooy curseur bi ci fin bi donc ma def entrée 2 fois par exemple su ma doon bindaat dara gis nga gis ne maanaam mise en forme bi daf koy topp ba tey nga xam ni du dañ léegi nag bu fekkente ni da ngaa bëgg mu dañ boobaa li ngay def mooy da ngay daal di sélectionner sa texte rek ñëw fi effacer mise en forme bi donc bu ko defee mu daal di mel ne texte booy soog a bind kon loolu leen li indiloon tey ci seen fukkeelu cours ak ñaar ba tey ci plateforme Akan Mentor ñu leen jox daje kon ci fan yi ci beneen vidéo